salaamaaleykum mbokku téléspectateur MPROD TV tey nag ñu ngi digg géejawaay jàkkaarloog le monument de géejawaay Lirou Diane Lirou dafa am ay mébét am tuuti naqar ci ay xale yu dëkk Mbuur nee na yu ko attaqué xale yooyu nag ñu ngi tudd Akhlou Brick dañoo am ay pof yu ñu am ak Ngaaka Blindé bi dëkk géejawaay waaye ci seen biir son dañ ci dugal Lirou Diane Lirou Diane ne ma kaay ma tontu leen dina ci laal nee na dinaa laal ba raaxaale ci Mamy Cobra ma ne ko nag Lirou est-ce que ñeme ma Mamy Cobra day tontu de mu ne ma ñëwal dugalaale na ci wax ci tamit Mame Ndiaye Savon léegi nag maa ngi leen di bàyyi ak Lirou Diane le monument de Guédiawaye mu wax li mu war a wax Lirou nag ku ko xam-xam ne nitu làmb la dañ ci raaxaale làmb combat bu royal bi loolu yëpp dinañ ko ci wax Lirou Diane mon ami ziar naa la. jërëjëf Serigne Touba jaramam Cheikh Rayma Fall waaw Madoune Diouf maa ngi lay ziar bu wér a wér waa MPROD maa ngi leen di delloo ziar Madoune di la ziar bu wér waaw nga fekk ma fii tey Guédiawaye nga fekk ma sama chef waaw fii di sama secteur sama koñ voilà nga fekk ma fii ma toog sama rakk yu baax yi sama xale yi nga fekk ma fii vraiment loolu dama ciy kontaante voilà fii nga ma fekk nag ku ma fekk du ma ne accam waaw ndax fii mooy sama chef fii mooy waaw fii mooy sama grand place fii mooy sama chef fii mooy c'est Zo fast food Zo voilà fii mooy fast food Zo sama rak sama xarit voilà maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Guédiawaye gépp di nuyu Modou Dieye Sène grand champion Balla Gaye 2 ñoom Abdou Aziz Ala Ndiaye di nuyu Andaw ñoom Pape Mama Fall Moussa Fall sama waaja Modou Mbacké borom Canada maa ngi koy ziar bu wér Modou doomu nday maam góor yombul taalibe sëñ Babacar boobu di nuyu Kor Ndiak waaw di nuyu ñoom Baye ñoom Masata ñëpp maa ngi ziar ñëpp di nuyu képp ku yeewoo Guédiawaye rek maa ngi lay ziar ku ma tudd di nuyu Aliou Sall ngaari buur Guédé lam torodo sama waaje maa ngi koy ziar di nuyu Lat Diop te di ko félicité ndax ba ma déggee ni Lat Diop fal nañ ko ministre des sports dama ne loolu bettuma ndax Lat dafay nekk Guédiawaye di def ay social di jàppale guddeeg bëccëg doomu aadama yi ku feebar laata ca gaaw mbëru làmb yi laata ca gaaw football bi nawetaan bi laata ca gaaw di ba ci GC bu Guédiawaye vraiment mu nekkoon président bi di jàppale équipe bi maa ngi koy ziar di ko ñaanal ministre ndomba tànk bii ñu ko fal muy ministre des sports yàlla na ci am ay ndam yàlla na fi indi coupe d'Afrique yàlla na fi indi coupe du monde waaw yàlla na fi indi coupe de la ligue yàlla na ko fi indi sax yàlla na ko fi indi ndax mérito na ko ndax Laat ku baax la di nuyu ko tamit Malick Gakko di ko ziar bu baax a baax vraiment mu nekk doomu Guédiawaye nekk candidat ci biir élection yi di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ndax Malick Gakko dafa nekk fi di jàppale xale yi guddeeg bëccëg ku ci am combat mu jàppale maa ngi ko ziar di nuyu waale monsieur le maire Ahmed Aïdara man chaque jour gars yi ne ma lan nga jot ak Ahmed Aïdara jotu maa ngi moom dara jàmm ak salaam laa jot ak moom mu nekk maire Guédiawaye moom la fi yàlla teg man soo déggee may kaas chaque jour rek dama bëgg xale yi muy jàppale xale yi ndax ñun Guédiawaye leen am Guédiawaye la ñuy tiitaroo amuñu fenn fudul Guédiawaye voilà te moom la fi yàlla teg voilà di nuyu waa Guédiawaye yëpp di nuyu sama rakk ji Balla Gaye 2 grand champion waaw di ko nuyu léeg-léeg xale yi tooñ ma ne ma bàyyi Balla magu Balla may la waa looloo am may bàyyi Balla di magu Balla loolu la yàlla def di ñaanal sama rakk ji Lac de Guiers 2 combat bi mu jëm yàlla may ko ndam lu sedd guy di ñaanal tamit guy gi combat bii taxaw démb di ko ñaanal yàlla may ko ci ndam lu sedd guy ndax nee naa ko Ada Fass champion nga ndaanaan nga waaye yaa ngi doog a laal laalaake ndax guy gi li naan gaynde mer la fanaanoo loolu la def guy gi mer la fanaanoo te incha allah rabbi bi suñ ci yàlla yóbbu ak jàmm di nga xam ne guy gi mer la fanaanoo voilà yàlla nañ ci yàlla yóbbu di ñaanal sama rakk itam Alioune Seye 2 combat bi mu jëm yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy Baye Fall bu mag bi di ñaanal xale yi am combat Guédiawaye yëpp ñaabu ndaw moo war a bëri le 22 journée Dieye di ko ñaanal ñaabu ndaw yàlla may ko ndam lu seddu guy mu ngi waajal open de presse am le 17 nee na ndeysaan man la ciy delloo njukkal ci stade Amadou Barry maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko ci jàmm di ko ñaanal ndam di ñaanal xale yëpp ñoom gàkko dëkk xale yi am combat yëpp ñoom Macaak caatu Daouda Fall Marley sama rakk ji di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu seddu guy Marley Jackson xale yi am combat Guédiawaye yëpp ñoom Jackson ak tout maa ngi leen di ñaanal yàlla may leen ndam Lac de Guiers nag combat bi ñu jëm maa ngi ñaan yàlla Guédiawaye gépp génn autorité yëpp génn ñu jàppale ko
ndax doomu Géejawaay la te couleur Géejawaay lay défendre maa ngi ñaan autorité Géejawaay yépp ñu génn ñu jàppale Lac de Guiers wasalaam ba nga laaj ma leneen Modou Diouf waaw waaw Ngaaka Blindé kookoo King Baba xale bi nga xam ne tubaari kàlla macha allah ndaanaan kullu fadlin la ku ko yeb da nga koo fekk muy nelaw ndax Ngaaka maa ngi dégg xale yooyu nekk mbuur di ko jéem a tontonteeg moom déedéet Ngaaka du seen morom Ngaaka doomu Géejawaay la te Ngaaka du ragal nee naa leen Ngaaka ku ko yeb da nga koo fekk muy nelaw li muy def da koo mën te da koo donnu nee naa la ragal dëkkul Géejawaay xale yi dëkk mbuur nag damaa bëgg nanu yaru Ngaaka du seen morom Ngaaka bi muy rab ñoom rabuñu nanu teey Ngaaka dafa judu rek rab te tubaarikàlla macha allah ñoom nag su fekkee tey jii baax na nanu yaru nan ko fi yemale moo gën man mii ñu siy boole man mii sa boole la sama yoon Ngaaka mooy king bi waa ak lu birik nan ma bàyyi sa arrête wala fekkee dañ leen a yónni nan ma ko wax fekkee dañ leen yónni ci man nan ma ko wax fekkee dañ leen a yónni nan ma ko wax ñoo Ngaaka la Ngaaka du seen morom yow gis nga li Ngaaka génne démb nanu yaru day gën a ñaaw de te ñaaw na ba noppi waaw day gën a ñaaw sunu yaruwul day gën a ñaaw te ñaaw na ba noppi man duma seen morom man ku weex damay ñàngal man fan laa ñàngalee man damaa mus a ñàngal man nii laa mel sa naturel bala maa bëgg dee ñu ne ma damay ñàngal man nan laa ñàngalee nan ma bàyyi man du ma seen morom nan wax ak Ngaaka moom Ngaaka du seen morom sax Ngaaka du seen morom j'arrête nag gisagunu dara nag Ngaaka ñamal na leen démb suñu amul jom suñu amee jom du ñu génn waat nan ko fi yemalee gis nañ ñu fi génnoon doon attaqué ñeeg Ngaaka fan leen mujjee da nga leen a déggati waaw léegi déggati nga ko dañoo waxati noppi nanu Ngaaka du seen morom Ngaaka moo leen dàq rab téeméer yoon waaw Ngaaka du bind day toog fii léegi génn li muy génne tubaarikàlla macha allah yàlla na ko yàlla fa cat équipe bi Ngaaka doomu Géejawaay la ñun Géejawaay la ñu am ñun Géejawaay la ñuy tiitaroo amuñu fenn furul Géejawaay nan arrêté nag nanu arrêté laax nii seen problème nan ko arrêté day gën a ñaaw day gën a ñaaw mu lu leer laa la waxal Ngaaka du seen morom gis na leen Ngaaka ñamal démb na leen ñamal démb jigéen ñi nag ñi ci dugg nañ ci génn seen yoon nekku ci nan génn ci rab bi nan ci génn waaw nan ci génn nan ko leen bàyyi Ngaaka nan ko bàyyi ak waa axlu birig xawma axlu birig la xawma axlu móol nan leen bàyyi ak ñoom non man kuy Mamy Cobra man damaa xam Mamy Cobra man sama yoon ci Mamy Cobra man kee laa wax dama ne waaw noppal na ko moo xam ak kilibam man sama yoon nekku ci man xawuma ko man ñii laa wax waa axlu birig man lu may ragal man dama lu may ragal wala lu may tiit man damaa xam kuy kooku waaye non kan mooy Mamy Cobra man xawuma ko non xam nga affaire bi non moo Ngaaka la booyu mbuuri ñoo ma tudd moo tax ma attaqué leen man xawma ko sama yoon nekku ci moom jigéen la jigéen day def waxu jigéen yoonam nekku si jigéen ña góor ña ca góor ña voilà nan bàyyi ñoom nañ ci génn bàyyi leen ak waa axlu bi rek nan leen bàyyi ak Ngaaka rek après den comprendre Mame Ndiaye Savon ci lan Mame Ndiaye Savon saaboom lay jaay du xale yi ñoo njëkk a wax loolu ñoo njëkk a tudd affaire saabu Ngaaka tontu leen ci saabu ba Ngaaka tontu leen ñoo fi njëkk a tudd saabu de Ngaaka tontu leen nan bàyyi arrêté wax ji balaa gën a ñaaw nan arrêté wax ji ndax Ngaaka ku ko yëpp da ko fekk muy nelaw de baax na yaay ndayu Ngaaka la ñuy wax nday pétaal Ngaaka di góor yàlla Ngaaka di Baay Faal di jàmbaar di gaynde nan dajeeg moom ñu face à face ñu wax la xam nga ñoom ñaar lanu Ngaaka kenn la de te mën na lu muy def te doomu Géejawaay te du ragal Ngaaka gaynde la de Njaay la sant gaynde Njaay la sant gaynde Njaay j'arrête wax ji daal nan ko gàttal nan ko yemale fii moo gën de day gën a ñaaw de nay gën a ñaaw j'arrête Ngaaka du seen morom Ngaaka bi muy rabuñu nan arrêté kan ci waaw Modou foofu laa waroon a commencé
ñoo ngi jaale Bougane Gueye Dany bu baax a baax a baax sunu xarit la sunu waay la sunu soppe la man Bougane moo ma bëggal boppam nekk ku baax nekk liggéeykat nekk bañkat ba pare bëgg réewam ba pare def ay social Bougane Gueye Dany yàlla na ko yàlla defal jàmm ñoo ngi koy jaale moomi ñoo ngi koy jaale moomi Seck ñoo ngi koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di ko jaale Waly Seck ñoo ngi koy jaale ñàkk nan ku baax xale bu yaru bu nangoo liggéey moomi kenn du ko dégg ci ay coow moomi kenn du ko dégg gis ci ay média te pourtant su ko neexoon ne maay doomu Thione Seck su ko neexoon ne maay mag Waly Seck su ko neexoon ne man maay soxna Bougane Gueye Dany waaye defu ko fi mu toog la toog di liggéeyam kenn mus koo dégg ci coow kenn mus koo gis moomi naan moomee ngi nee di dox di dem yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko Seydina Mohamed teeru yàlla na ko yàlla xaare àjjana nekk moom yi nekkoon xale bu yaroo ba pare liggéey rek la xam liggéey la nan roy ci moom jigéen ñi nan roy ci moomi nan roy ci moomi jigéen ñi nan roy ci moomi te bàyyi waxante lu ñaaw bàyyi defante lu ñaaw xale day dem mag day dem nan bàyyi wax yu ñaaw yi jigéen ña nan def fi jigéen te bañ a dugg ci fi góor ñi te bàyyi wax bu ñaaw baaxul gis nga yaa ngi may laaj foofu ci ngóor si sant Njaay day dóor waaw day dóor madun barke Serigne Saliou Mbacké day dóor billahi day dóor madun maa nga woon armeel ya yow gis nga ma armeel ya waa gis nga ma est-ce que da nga ko faa gis est-ce que gis nga ko kër Bougane gisoo ko fenn ñëwul waaw ba pare toog këram micro tiim ko mu naan day jooy su li muy wax dëgg la ci moom day ñëw ñu gunge ko ci ka armeel ci këram gu mujj waaye waa d'accord weddiwu ma ko waaye su fekkoon li muy wax dëgg la ci moom dama koy gis sa armeel ya gisuma ko ca armeel ya gisuma ko ca kër Bougane non déglu ma nit ki su fekkee li nga wax dëgg la ci yow kii sa nit doon la dimbali te yàlla tax te nee su lay dimbali bëggul ma sàmba yëg ko bëggul ma demba yëg ko mu dem ba làqu war ngaa ñi ko gunge ci këram gu mujj nga këram gu mujj dóorkat la na bàyyi yii muy def na ko ba mag day def yëf yi mag dinaa fekk di dóor di na ko bàyyi te bàyyi jafe yu ñaaw yi muy def lii dafa ñaaw ñëpp ko wax ñëpp ko commentaire ñëpp ko wax gis ñu ko ca armeel ya gis ñu ko ca kër Bougane te man gis nga ma fa Madoune Diouf gis nga ma ca armeel ya dem naa ba jaale Bougane ba jox ko jaale ko comprendre man na gisuma ko fenn ba pare mu nekk fi di naan day tappale nan bàyyi loolu baaxul affaire dóor yi nan ko bàyyi waaye nan ko bàyyi dañuy dóor ba ci dëj dañuy dóor nan bàyyi yooyu nit ki su amee naqar am tiis am na yoo xam ne ngeen ko war a jomma def at ñiy dem ci dëj di woyaan nan ko bàyyi loolu dafa ñaaw barki Serigne Saliou Mbacké man damaa ñëw ba foofu jub foofu gis nit ñi di woyaan sàmm mbayaan gi damaa dëpp barke Sëriñ Fàllu Mbàkke damaa dëpp ndax aw ma am lu ma naqari nit dina am naqar na ngay woyaan nit am naqar ku ko jege génn àdduna nga nekk fay woyaan Waly Seck ñoo ngi koy jaale bu baax a baax ma xam naa ni moom ñàkk na ndax dégg naa Waly moomi moo nekkoon yaayam nekkoon léppam dégg naa ndeysaan ñoo ngi koy jaale bu baax a baax jaale Sénégal yëpp yàlla nan roy ci moom yi seede mi benn la de nit ki da ngay wut seede bu baax ak jëw bu baax moo gën nekk fii nekk ci média yi ratatatat nii laa mel nee laa mel baaxul nan ko bàyyi jigéen ñi nan ko bàyyi loolu baaxul dafa ñaaw nan ko bàyyi voilà waaw Modou Lo fëqe Parcelles waaw Madoune Diouf gis nga Madoune ma xamal la benn affaire ci tubaarikàlla macha allah ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi ci forme yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm Madoune nan bàyyi wax bu ñaaw bi tey wax lu rafet nit promoteur lu jël ay millions def ko ci bis di xaar ñaata at bis bi ñaata at la joxe avance mat na 5 ans xanaa Ama Baldé kañ la gëj a bëre ca Papa Sow mat na juróom benn at nekk xale bu ndaw di nekk yaakaaru Pikine su jógee Pikine gépp jóg Ama Baldé arène nationale Ama ñamagu ko te Ama dafa war a ñam arène nationale di ko waajal bisam Modou Lo bi mu jëlee roi des arènes ba léegi bëreegul
di waajal bis bi nit ñi commencé taxaw di ci wax yu ñaaw nan ko bàyyi ku ci mënta wax lu rafet na nga téye sa gat nga noppi waaw nan bàyyi lii yenn yi dama xamul soxor la xaw ma iñaan la xaw ma iñañetti la nan ko bàyyi lii dafa ñaaw sa hunta am na yoo xam ne baaxul Ama Baldé te su jógee Pikine gépp jóg Ama ñëpp ko namu Ama mooy mbëru fan la ko gars yi di waxee mbëru pétrole yi su jógee pétrole yëpp jóg te pétrole yëpp a namu di xaar bi su Ama Baldé ñu ciy wax bu ñaaw ñaata yoon ñu renvoyé làmb ji ku ci mënta wax waxu ñaaw na nga noppi Ama Baldé ngi pare Modou Lo ngi pare yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm te wis su ndox mu sedd guy làmb jo est-ce que dana xat arène nationale Modou dafa jot su ko defee bi 100 000 sax nit ñi dañuy dugg làmb jee ko jar gars yi dañoo namm Ama Baldé ñii namm Modou Lo moo yor roi des arènes roi des arènes bi mu yor moom la Ama Baldé soxla waaw club supporter yi li ma leen di ñaan waaw lan la ñuy waxante déedéet loolu du wax loolu gis nga Ama Baldé su amee këram la yóbbu Modou Lo su amee këram la yóbbu ku ci dee mbaa nga gaañ ci yaay perte kon nag dañ ciy waxante lu ñaaw buñ ci waxante lu ñaaw nañ ci waxante rafet li supporter la sport la su jeexee jeex na Ama Baldé su amee këram la yóbbu Modou Lo su amee këram la yóbbu xeex bee xuloo mën na ñàkk xoolal keroog li am ci làmb ji passé combat Ada Fass bi mu jeexee loolu dafa ñaaw ñëpp di ko ñaawlu sunu làmb ji buñ ñu ko yàqal ngir yàlla rasulilaay buñ ñu ko yàqal ku tax ñu aj fi mbër di nga lor mbër ma te léegi waa CNG dañoo jël seen matuwaay népp suba teel su defetee dara am yu ñu def dañuy yàqal dañuy aj mbër mi te loolu dafa ñaaw loolu baaxul ma dul nan ko bàyyi loolu baaxul dafa ñaaw maa ngi nuyu sama rakk ci Guèye Ndiaye borom feer yi maa ngi koy ziar Mbaye Diop borom America borom Italiano borom Touba Mbaye Diop maa ngi koy ziar bu wér a wér sama rakk jooju sama doomu nday sama xarit Mbaye Diop maa ngi koy ziar sama xarit la sama doomu nday maa ngi koy ziar nekk ku baax a baax maa ngi koy ziar bu wér a wér waaw kan ci mi ngi waaj li muy waaj xam nañ ko yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ba na àgg ci ak jàmm waaw sa yoon nekku ci kippeel sa affaire sa yoon nekku ci ñun leen war a nekk ñoo nga ca sa yoon nekku ci leen war a nekk ma nga ca xam na ko xam nañ fi ñu jóge xam nañ fa nu jëm yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ale boo gis nag am na retour waaw ale boo gis am na retour sa yoon nekku ci kippeel sa affaire ba na àgg ci ak jàmm Eumeu Sène am na ci lu mu nekk ñoo ngi leen di ñaanal seen làmb jooju yàlla defal leen jàmm ndax làmb jooju déglu ma Madoune Diouf da nga may déglu gis na làmb jooju ñu jëm sunu nawle moo ko tëgg nekk doomu Géejawaay muy Baye Ndiaye ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ci bis ba pare xam nga Baye li mu dafay def lu fa gën a neex dafa jël xale yi Géejawaay yëpp boole leen ci làmb ci soo waxee mu jël Marley dugal ko ci journée ba Marley di ko ñaanal yàlla may ko ndam moom waa baax na noppal na ko moo xam moog Marley la Marley maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ba bis ba yàlla may ko ci ndam lu sedd guyu Marley mu jóge foofu jël ndigal dugal ko ca bis ba di ko ñaanal yàlla may ko ndam muy ndigal jóge foofu jël caatu Daawda Fall boole ko ca jël Mathia Perera boole ko ca jël Boucher boole ko ca kon nag dafa loolu mu def noonu sunu feer la ñun doomu Géejawaay bàyyi loolu mu def sunu feer la ñu ko ci ñaanal yàlla defal ko ci jàmm defal ko ci tawféex ca bis boobu waaw diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine nekk làmb ju neex nekk làmb jànq waaw xam naa bis boobu ku ko tardé moom tardé sa musiba man maa la wax lii man ku ko tardé sa musiba ndax dafa nekk làmb jànq ba pare ñoom ñaar musuñoo bëre moo tax làmb ja di neex waaw di ñaanal di nuyu sama waaja moo Ndiaye directeur série Matlan maa ngi koy ziar waa moo Ndiaye borom America waaw xam nga moo suma xarit la suma waay la nekk ku baax wax dëgg yàlla ay buusa da koo nangu non loolu di wax moo Ndiaye moo Ndiaye xaritu ñëpp la sama xarit la sama waay la ni mu nekkee sama xarit noonu la nekk xaritu buusa xaritu fii mbër yi fi nekk seen xarit bari na ñi mu fiy jàppale bari na ba ci reporter yi ñëpp ay xaritam lan quoi maa ngi koy ziar di nuyu ñoom Mafal ñoom Afia Mafal sama waa ji Mafal waa patriote bu mag ba mooy Mafal ak ñoom Ablaye Sarr patriote yu mag yi maa ngi leen ziar waa Amérique di leen nuyu bu baax a baax di nuyu Afia ak ñoom Mor Ndiaye
Grand Sam di nuyu waa Amérique gépp bàyyiwuma kenn di nuyu sama jigéen ba nday kii bu mag ba nu mu tudd GP bu mag ba nday nekk ca 116 maa ngi koy ziar bu wér di ko nuyu sama jigéen la sama xar ak mëti bi nekkoon TFM te nekkoon wal fajiri mu nekk salon waaw Madoune Diouf yow xam nga Mati sa jigéen la ku baax la Mati ak ñoom Rama voilà Mati Carter séeri Carter ak ñoom Rama Boos ñoom Rasil ñoom Boo Diop naar ba Malick Fall naar bi Malick Fall doomu nday Sangara Mbay at kii non ku baax la Malick ndeysaan naar bi borom ndar la ku baax la maa ngi koy ñaanal ñam ñëpp yàlla defal leen jàmm du nuyu jëwriñ Bas maa ngi koy ziar Bas mu nekk Baye Fall dëkk na fii nekk doomu Géejawaay nekk foofu at Bas Teur at sama rakk ji Bas doomu nday aale maa ngi koy ziar bu wér a wér Bas ñoom doomu nday aale ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu wér a wér at sama mafia ajjuma ba ñoom kii Karim maa ngi leen di ziar bu wér a wér at ñoom laay ñoom sama xarit ñoom laat ñoom bili gaa yëpp maa ngi leen di ziar daal bàyyiwuma kenn Madoune yàlla na yàlla defal jàmm suñu réew mi Sénégal yàlla na fi jàmm sax élection yi ñuy jum ñu ci dugg bisimilahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamina yàlla na jàmm sax Sénégal yàlla na jàmm sax Sénégal yàlla na yàlla defal jàmm te musal ñu ci cat at làmmeñ di ñaan sama rakk yi nekk Géejawaay yëpp combat yi ñu jëm yàlla may leen ci ndam yu seddu guy képp kuy yeewoo Géejawaay rek te am combat yàlla na la yàlla may ndam lu seddu guy di ñaanal la dëggeer combat bi mu jëm yàlla may ko ci ndam te ñaan Géejawaay gépp ñu génn jàppale ko Sa Thiès dafa war a am combat su fekkee dañ ko ragal nañ ko wax Sa Thiès dafa war a am combat amagul combat dafa war a am combat Sa Thiès dafa war a am combat na xaar géew yu tas géew bi léegi mu tas lii mu tas il faut mu am ndax Sa Thiès ku bëreegu moom da nga koo ragal dugg na ci biir VIP yi bëreewul ak moom da nga koo ragal Sa Thiès ku bëreewul ak moom da nga koo ragal maa ko wax ku bëreegu Sa Thiès da nga koo ragal waaw barki Sëriñ Bamba ku bëreegu Sa Thiès da nga koo ragal waaw njaago ban soxla wuñu ko bëreewul ak moom champion la ndaanaan la waaye Sa Thiès du bëreeg moom nag li mu soxla non waxuma la duñ bëreeg moom waxuma la duñ bëreeg ñoom garab ci kaw lay fekkante li mu soxla moom la Sa Thiès soxla tey moom mu bëreeg Sa Thiès avantage am la Sa Thiès moom it dafa am fenn fu mu teg bëtam Sa Thiès dafa am fenn fu mu teg bëtam Madoune Diouf waaw Sa Thiès champion la njaago or bi champion la ndaanaan la takkusaan bu ne def na ko fi waa déglu ma rek dafa ndaa dama ne waaye Sa Thiès tamit tubaarikàlla maa sha Allah ndaanaan la xool ci lamb ji jël bu rëy bu mu jóge barki de moo njaay kanti tubaarikàlla macha allah kaar waa tubaarikàlla macha allah xale la Sa Thiès xale la Madoune xale la Sa Thiès xale bu ndaw la bu tuuti waaw bu tuuti barki Sëriñ Bamba Madoune Diouf Sa Thiès xale la de xale bu tuuti la billahi Madoune Sa Thiès xale la te bala nga xam ni xale la nan ko booleeg mag ñi si kaw nga xam bis buñ ko booleeg mag ñi si kaw mag ñi nan may xale yi sens kan ci doy na waar de wax dëgg yàlla man de aw ma dara lu ma ciy wax maa ngi koy encouragé maa ngi koy encouragé champion la def na fi lu ne ci làmbu Madou waaw bëri na vraiment man daal Zoss xaw ma nu mu demee kër est-ce que du soog bee ko jàpp kon su xaj ba soog bi la waaye Zoss de daabul bëree nii moom wax dëgg yàlla moom xañ na soog bi la nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm champion la ndaanaan la vraiment bëri na fee ku ne xañ na lu war a am la et puis di encouragé di félicité waa jàmbaar ay ndaanaan lan ndax Mansour mu nekk xale bu yaru vraiment maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm journée mi mu jëm mu am ci réussir non tubaarikàlla ba pare dafa yaru du ci boole wax Madoune Mansour du ci boole wax yàlla na ko yàlla defal jàmm mu nekk xale bu yaru nag ba pare baax ba pare joxe cër waaw vraiment dekkil na lu bari ci làmbu maa ngi koy ñaan noonu la mën a mel nag père ba mooy bàyyi ma père ba mooy papam noonu la mën a mel waaw noonu la mën a mel père ba di ñaan sama waa ji tamit kii gune gi Jóob tam tëgg Ama Baldé waaw sama xarit la ku baax la vraiment Ibrahima Diop dafa nekk ku baax ba pare tëgg lu neex gisoo lu ne dañ na ko ci làmb gis nga journée bi passé moo ubbi làmb ji vraiment ñu ngi ko koy félicité te yàlla na nekk ay ndam yu jëmaat ci kanam Kanji tamit dugg na ci làmb ji taxawal combat yu neex Kanji production ñoo ngi koy ñaan journée mi jëm yàlla defal ko jàmm ndax làmb noonu la at kii nu mu tudd Kajoor production non du Kajoor mooy Ibrahima Diop kii laa wax ki dëkk combat ñoom Alioune Seye bi
ki tëgg kii nu mu tudd dama fàtte tur bi ki tëgg combat ñu Alioune Seye bi promoteur bu bees la nañ ko jàppale su dee wàllu Alioune Seye moom na sa xel dal ndax Alioune Seye dina duy stade bu mu fees dell maa ngi koy firi ndax dafa tëgg làmb ju neex ndax Alioune Seye nee naa ko su jógee géej way gépp jóg Alioune Seye yaru na amul fenn sens interdit xattu ñëpp la voilà maire yeeg paa yeeg loolu rek mun na koo tardel ñaan gu bari barki Serigne Saliou Mbacke maa ngi koy ñaan yàlla defal ko jàmm promoteur bi tam li ñu ci séntu yàlla na ko gis dama fàtte turam mu nekk ku baax vraiment di ñaanal ñëpp ma dun yàlla na jàmm sax Sénégal xale yi nekk Guédiawaye yëpp te am combat yàlla na leen yàlla may ndam lu sedd guy di ñaan sama rakk yàlla na ko yàlla defal jàmm muy Balla Gaye 2 nee naa ko guy gi champion la ndaanaan la ku ko bëgg a yóbbu retraite wala nga bëgg ko màggal loo nax nga sa bopp waaw su dee combat bi mu jógee at rëg-rëg moo tax ku nekk jóg naan guy gi nee naa ko Ada Fass yaa ngi doog am combat de champion nga ndaanaan nga soo jógee Ndakaaru jóg waaye nag guy gi gars yi dañ ko namm de retour guy gi gars yi dañ ko namm Guédiawaye namm na ko Thiénaba namm na guy gi Sénégal sax laay wax namm nañ guy gi yàlla na ko yàlla defal jàmm bisam bii mu jëm yàlla may ko ci ndam lu sedd guy di ñaanal tamit Dieye production combat bi bu ñëw sama xarit sama patron maa ngi koy ñaan journée bi mu jëm yàlla may ko ci ndam lu sedd guy le 22 di ñaanal sama doom fi ñaabu ndaw tamit combat bi yàlla may ko ndam lu sedd guy waaw yow laay xaar bi soo ñaaralee ma ñaaral waaw amul déedéet amul yaa ngi may tooñ lu sa yoon sama ñaareel sa yoon nekku sama ñaareel man maa ko wax nëbbu ma ko làqu ma ko dinaa ñaareel loolu kay jarul wax dinaa ñaareel looy taxaw barke Serigne Bamba Mbàkke dinaa ñaareel yow yaay may kan man Baye Fall laa am naa droit am ñaar ba ñett ba ñeent maa ko wax maa tey am naa droit ñaareel Baye Fall laa waaye yow mu xam nga ne bokkuma ak yow tapet bi yow ragal nga yow ragal nga man am naa droit ñaareel ma dun man am naa droit ñaareel man Baye Fall laa bokkuma ak yow tapet nga yow ci Jami Gueye ngay dee waa kon nag noppil kon sama ñaareel bu ci dugg Aziz maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmmam ci mariage boobu yàlla musal ko cat at làmmiñ vraiment tubaarikàlla macha allah kaar xale la waaw xale la am na pied droit waaw am na pied droit maa ngi koy ñaanal waaw nga ne Dieye ñaareel Dieye ñett la yor Abdoulaye Ndiaye tamit ñaareel la moo waaw mooy ñaareel bi mooy borom ne moom Ndiassane kon nag man nag yoon la ma ñaareel léegi ma ñaareel maa ko wax nëbbu ma ko dafa jot maa ko jot waaw daa war a am rakk yaayu Balla daa war a am rakk waaw daa war a am rakk maa ko wax man maay tey man maay sama kër ga maay kilifa am naa droit takk ñaareel waaw am naa droit takk ñaareel man bokkuma ak yow di ñaanal Ngaaka Blindé yàlla defal ko jàmm baat bi gën a wér tubaarikàlla di ñaanal xale yi Guédiawaye yi nekk artistes yeeg mbër yeeg champion yi yéen ñëpp yàlla nañ yàlla defal jàmm Guédiawaye daal ragal dëkku fi sama waa ji Mbaye Diop yàlla na ko yàlla defal jàmm am na nag luy raam di direeku di ñëw mi ngi raam di direeku di ñëw war a jóge fii Guédiawaye su ñëwee ñu xam ne lépp dëgg la man maa la wax lii tegal foofu sa baaraam code laa fay def di ñaan sama rakk yàlla na leen yàlla defal jàmm xale yëpp jërëjëf